هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله لضيف كريم قد أجاد مقالا فهبوا على مقدار كفك مصطفى البرايا طلا يخاف زوالا ففي كل حي صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحابا رسول العالمين تعالى خديمك نادى يا سيد نبينا يقينا سامعين. Aji Pambo jërëjëf fi ne dañuy commencé rek waxtaan bi léegi ak Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Cheikh Seydi Ali Cissé. aywa ñu partagé live bi ñu ñëw commencé. ñu fi teew si njiital suñu papa Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynab ibnu Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass feggoo mbokkam Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynabu ibnu Cheikh Serigne Baye Niass ibnu Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass feggoo seen barak suñu maam Cheikh Aboubacar ibnu Mawlana Cheikh lu soppeeku di jaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وفائد بركاتهما على خليفتهما الأكبر مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام القائل سفالي وقتي في الحوا أتير مع المصطفى المختار وهو بصير أتير به منه إليه وإنه إلى كل أسرار الإله يسير mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci suñu live bi nga xam ne baaxoo nañ di ko ànd ak yéen di ci nuyu nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee Sénégal taxawaay bu rafet biñ ci am rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ci bis bi waaye tamit ñuy nit ñoo xam ne yaakaar naa yéen a may dégg su fekkee yéen a may dégg na am ko def si ma xam ne yéen a may dégg bu dee son bi normal na bu dee son bi normal na am ku ma bindal ne son bi normal na ok ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ci live bi te ñu ciy sonn lool te sonn googu yépp dara waralu ko lu dul leeral li nga xam ne moom mooy dëgg leeral li nga xam ne mooy xam-xam te lislaam ci boppam kat maanaam li mu bëgg mooy ay nit bu ñu àndee ñuy ànd ci dëgg kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Sénégal ànd ak ñun ñu nga am mbégte ak kontaan ci yéen waaye tamit di sant di gërëm ñi nekk bitim réew surtout suñ mbokk yi nekk Amérique ñi nekk Belgique ñi nekk France su may jarbaat ak su may mbokk taalibe mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci live bi rek di gërëm it nag
muqaddam yi nga xam ne su waxtu wi jotee dañuy bàyyi lépp li ñuy def ngir ànd ak ñun ci waxtaanee jëmm ji nga xam ne mooy Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam ak ci faydu bi lii ñuy def nag gannaaw loolu dafay wareef ci ku dégg-dégg bañ cee noppi tey nag dama indi lenn ci waxtaan yoo xam ne dama bëgg ñu bokk ko ñun ñépp ñu déglu ko li tax mooy wax ji nga xam ne am na kenn ku ko wax te kenn ki ko wax daf ci jublu woon ne maanaam moom mooy yàlla ne yàlla nit la ba noppi ne nit kooku njaay lay sant loolu nag ñëwul ngir tontu directement moom ki wax loolu tontu ñu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo koy àndale ci loolu waaye dañoo ñëw indi dëgg ci point boobu muy premier point. deuxième point bi mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci boppam siyaara ji ne seen sëriñ wala sëriñ bi day wax ne moom képp koo xam ne jaam nga ci beneen muqaddam siyaara muqaddam boobu yow sa siyaara wéru ndax ki bàyyi ña siyaara moom la ñëpp war a siyaara te ki bàyyi ña siyaara mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. donc loolu nag ngir bañ a sosal kenn danañ indi lenn ci waxtaan ñu bokk ko déglu buñ noppee ci teg ko ñu déglu ko ñu bokk nag dal di àndandoor ak yéen lan mooy li nga xam ne loolu la ci dégg nga maanaam xam-xam wax kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex dégg nga bismillah bu ko defee ñu ànd ñun ñëpp rek ñu bokk déglu buñ ko dégloo ba noppi nag man su ko defee ma doog a indi leeral yi nga xam ne danaa ko ci def waaw ñu bokk déglu ko su fekkee ne nag ni ngeen koy dégloo son bi leer na su boobaa tamit maa ngi sàkku ñu wax ma ne ma son bi leer na parce que damay bëgg am na ñoo xam ne dañuy soxla waxtaan bi di ko gardewaat su fekkee ne ñu bokk ñun ñëpp ñu déglu son bi donc kon yaakaar naa wax bi ñun ñëpp dégg nañ ko wax bi nga xam ne nag damaa ñëw pour leeral ko encore une fois ma wax li tax ma leeral ko mbokk mi dafa utiliser alquranul karim ci biir alquran it mu utiliser benn waxu Baay Ñas waaye ci wax boobu ak alquran ji yëpp mu sukkandiku ko ci kaw ne sëriñam mooy ki nga xam ne moom mooy yàlla ji nga xam ne
képp ku jaamu jeneen yàlla donc sa jaamu gi du nekk njëriñ kon ku jokk ci seen sëriñ boobu ak koo mën a doon yaa xam koo doon doonal doomu Cheikh Omar al Fouti doonal doomi Cheikh Ibrahim doomi sëñ Ablaye Ndiaye muy suma baay doonal sama doom doomal muqaddamu diw sàngam doonal muqaddamu diw sàngam doonal taalibi diw sàngam gannaaw ñëwoo rek nga jaamu yàlla jooju mooy nga jokk ci yàlla jooju yow xéeféer nga lu tax nga nekk xéeféer mooy ne dañ laa xiir péyëb yàlla bi te péyëb yàlla bi mooy xadratu baqaa te xadratul baqaa mooy seen xadra bi mu jëfandikoo nag benn laaya bi yàlla di wax ne fa taala allah malikul haq laa ilaha illa huwa rabbul arsil azim maanaam aaya ji boo demee ci suratu mu'min ca la nekk soo xoolee sax wax ji dalee wut foofu wax jàng dalee ci afa asibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjoon ndax da ngeen foog ne dama leen bind ngeen caaxaan te du ngeen dellu si ci man ah kañ da ngeen dellu si ci man yàlla nag doog cee teg ne fa taala allahu malikul haq dégg nga kawe na moom yàlla moom mi nga xam ne mooy borom xaqu laa ilaha illa huwa rabbul arsil azim dégg nga mooy ki nga xam ne mooy borom xaras gi borom xaras gu kawe googu nag yàlla ngi ci jublu boppam waaye ñoom borom xaras googu ñu ngi ci jublu seen sëriñ bi li koy firndeel mooy dañoo jàpp ne seen sëriñ bi moom mooy nafsu Cheikh Ibrahima Niass te bu ma ñëwaatee ci beneen waxtaan bi dana leer léegi nag mu utilise benn wax ne Baay radiyallahu anhu dafa wax ne qalbul insaanu wal kursiyu doomu aadama xolam mooy kursiyu waaye nag wa nafsuhu wal xarsu maanaam nafsum mooy xaras kon rëbbul xarsi mooy muqaddam bi mu tudd léegi mooy rëbbul xarsi mooy ki nga xam ne ñu ne moom la yàlla wax ne wa man yad'u maa allahi ilaa an aaxar laa burhaana lahu bihi képp koo xam da ngay jaamu jeneen yàlla judut moom amuloo benn lay ci jaamu gi nga koy jaamu fa innama xisaabuhu inda rabbihi innahu laa yuflihul kaafiruun te yàlla dana la xisaab yowmal qiyaam ne la lu tax ñëw la woon jaamu sëriñ bii nga xam ne moom la Cheikh Birane Diaw di wax ne moom mooy jëmmi yàlla ji nga xam ne ku ko jaamuwut dégg nga innahu laa yuflihul kaafiruun mooy ab xéeféer du taxe foofu nag mu ne xéeféer seen sëriñ bi wax na ne xéeféer mooy kuñ muur péeb yàlla bi fi mu wàcc te péeb yàlla bi mu ngi wàcc ci hadratul baqaa mu def nag loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ne alquran la tudd mu ne waqul rabbi ixfir warham wa anta xayru raahimin léegi nag ci biir baat yooyu su ngeen seetee mu ngi ci jéem a dawal xaqaayiku yàlla yi mu ngi ci jéem a dawal ñi nga xam ne dañoo am place ngir indil place sëriñam mu ne waqul xul xam ngeen ne xul mooy kan ñu ne mooy yàlla rabbi mooy kan mooy yenantu dégg nga ixfir mooy kan mooy Cheikh Tidiane dégg nga warham mooy kan mooy Baay wa anta xayru rahimina nag mooy seen sëriñ bi wa anta yow xayru rahimina kon martaba bi ñuy jox seen sëriñ toujours dañ koy jox martaba bu kawee martaba Baay Ñas bi te man loolu rek bokk na ci li may am ak ñoom problème donc bu doon maa doon Baay sax yem si mën naa am problème bi du bari ndax danañ xam ne ki koy wax waxul dëgg waaye boo ñëwee nag bëgg a jël maqaama moo xam ne moo gën a kawe maqaamam Baay Ñas mi donc foofu nag dañ lay wax ne taxawal ndax li nga xam nit ñi xam nañ ko li ci ay caaxaan nag yaa ko xamal sa bopp léegi xool leen aaya ji yàlla di wax ne waqul rabbi ixfir waxal ne yàlla jéggalal warham te nga yërëm wa anta xayru rahimin yow yàlla yaa gën ci képp ku yërëm nga bugg a jël aaya bii nag nga ne naa ko delloo jël benn bi jox ko yàlla muy xul noo koy joxee yàlla jël rabb bi jox ko yenentu mooy rabb dégg nga jël ixfir maanaam ixfir bii fi di jéggalal nga jox ko Cheikh Tidiane warham bii fi di jéggalal yàlla lay ñaan ba léegi nga jox ko Baay wa anta xayru rahimina nga yëkkati ko jox ko sa sëriñ bi nga noppee nag nga teg ci ne sa sëriñ booba mooy ki nga xam ne péeb yàlla bi yépp ci moom la dajee ba ko ñëw ci moom loolu pertement la loolu nag dafay mbir moo xam ne nit ñu bari war nañ ci bàyyi xel ndax ay caaxaan la yoo xam ne tegewut ci xam-xam fi mu tegee mooy lan mooy nit koo xam dafay wax ci bànneexu bakkanam doomu aadama nag la waxkat ba waxoon ida lam tastahi fa qul ma tashaaw su fekkee ne amuloo benn kersa waxal lu la neex ndax nit ku am kersa am na loo xam ne daf koy moytu Baay radiyallahu anhu lii boo ko buggee jëlee lay ak ni Baay fonkeewal alquran nga jël alquran ji di ko firi ci sa bànneexu bakkan ci biir loola da ngeen dégg ci biiram mu wax ne
dund gi waxut dund gi maanaam fa taala allah maalikul xaq mooy pepp ab dugub ba ca kaw loolu miin ngeen koy dégg ci seen waxtaan mooy pepp ab dugub ba ca kaw léegi kan mooy pepp ab dugub boobu ci kaw donc loolu laa bëgg ngeen ànd ci ak man ngeen déglu ko dañuy wax ne dund gi mooy yenantu dund gi mooy yenantu sallallahu alayhi wa sallam ñu ne dund gi waxut dara bi mu dawee ci gattax bi mooy Seexu Tijaan ñu ne Cheikh Tidiane waxut dara mu daw ci gub bi ñu ne gub bi mooy Baay Ñas waaye xam ngeen ne gubu dugub boo xam ne amul benn pepp amul benn njëriñ ñu ne gub bi tamit waxut dara mu génn nag feeñ pepp ba ca kaw ki feeñ ci kaw nag moom lañu wax ne mooy sang bi nga xam ne moom dëgg la moo gën maanaam mooy tànneef gi nga xam ne moo mujj génn nga xam ne ca kaw lay taxaw nekk fa gën leen a kawe ñoom ñépp seen sëriñ bi nag mooy pepp ak dugub boobu foofu nag danaa leen laaj toujours ne leen ku ne xam ne ne gattax gi benn la benn gattax bu ne mooy génne benn gub néew na gattax bu génnee ñaari gub wala suñ demee ba ca kaw it gub bi dafay càq ñaari gub te loolu dafay gën a compliqué benn gattax nga ne Cheikh Tidiane d'accord benn gub bi nga ne Baye Niass d'accord mais pepp yi moom ëpp na téeméeri pepp ëpp na ñaar téeméeri pepp nu muy nekkee kenn nit kon waroon ngaa am xel yow mi koy wax ne même bu fekkoon misaal bii nga jël wér na mooy mbir yi dafay toxoo ci kenn dem ci kenn toxoo ci kenn dem ci kenn ba ki mujj nag kooka mbir yi dafay tàqale ko ci moom nekk lu bari dootu nekk ci benn donc su boobaa nag nga mën a gën a dégg waxu Baye Niass su fekkee nag lecteur boobu ngay wax am na ndax kat ki nga xam ne moom mooy yenantu soo waxee ne maqaama islam moom lañ ko jox ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane nga wax ne maqaama dégg nga iman moom lañ ko jox ki nga xam ne mooy Baye nga wax ne maqaama ihsaan lañ ko jox foofu fan nga ko waxee yaa ngi ko waxee ci buntab nisab masalan da nga bugg a jël aqaayiqi wala maqaamaat yi nga nisab ko li nit ñi xam nag boo ko utiliser nax si nit ñi war nañoo xam ne la nga xamut ci nga leen di war a gën a nax li nit ñi xam muy alquran li nit ñi xam muy alquran bàyyi firi ko ñëpp firi ko ñu xam ko nga jël ko fen yi fen ci fen yu tooy kat maanaam xul waqul nga ne mooy yàlla rabbi mooy yenentu ixfir mooy Cheikh Tidiane warham mooy Baye wa anta xayru raahimiin mooy sa sëriñ maanaam créer lii nga créer mu nekk ay caaxaan yow amuloo kersa ne yow mi koy wax yaa ngi jàppee sa bopp boroom xam-xam te dara taxul la ko wax lu dul maanaam bëgg saxal loo xam ne saxut wala dëggal loo xam ne dëggul léegi nag loolu nga xam bu fekkee ne ci ngay fen waaw bu ñu demee ci ummaat yi nga xam ne yaa ko créer sa bopp nag kon nooy def su boobaa maanaam foofa mbir ma dafay gën a jéggi dayoo kon loolu lu jar bàyyi xel léegi nag su fekkoon ne loolu nga wax dañ koo nangu yow dund gi mooy yenantu bi nga ko toxalee kenn nga ko jox lu tax nga jox kenn yaa ngi ko jox Cheikh Tidiane muy gattax bi bi nga ko toxalee kenn nga ko jox lu tax nga jox ko kenn mooy gub bi waaye pepp yi bi nga ñëwee gattax bi moom benn gattax la dund gi genn la bi ñëwee ba pepp bi nag mu nekk juróom benn ñaar fukk ñaar téeméer dégg nga lu mat juróomi téeméeri pepp nekk ci kaw yow nga ne benn pepp boobu mooy sa sëriñ ban pepp la ci su fekkee ne pepp yëpp mooy sa sëriñ pepp yëpp ñoom ci gub bi lañ sax kon kay li nga war a nangu mooy maanaam kooku nga xam ne mooy pepp bi nga xam ne moom lañ ko gub bi nga xam ne moom nga taxaw jox ko Cheikh Ibrahima kon kay nangul ne pepp boobu moo yeneen pepp yee am pepp yi nag mën nañoo gën a rëyante waaye benn pepp dugub rek la donc téeméeri pepp dugub ñooy am kon lan moo tax nga bugg a jël sa sëriñ samp ko ci kaw nit ñi te xam nga ne su boobaa mu xaddam yëpp pepp dugub la jël ah kon de boo delloo ci waxu Baye sax wax boobu man nga koo natt mu jub mooy nga ne ah Baye kat wax na ne xaqiqatu muhammadiya laa xalifatun fil wujud xaqatu muhammadiya am na xalifa ci wujud bi te xaqatu muhammadiya boobu ku ne xam ne ne bi mu ñëwee ba taxaw ba li nga tuddee Baye nga tuddee ko muy xalifa bi xalifa boobu Baye dafa wax ne huwa lahu nuwaabun wa huwa lahu nuwaabun wa xulafaahun wa masaayiru am na ay nuwaab am na ay xulafaa am na ay masaayir ndax gattax bi gub boobu nga taxawal am na pepp gub bi waaye am na xetax waaye am na cox léegi kan mooy cox bi kan mooy xetax bi kan mooy pepp dugub yi kon soo ko doon delloo da ngay xam ne sax kon pepp dugub bi mënta nekk kenn kon nit ñi nañ am seen xel nañ ubbi seen xel yi te bañ ñu leen di nax Cheikh Ibrahima nee na bu leen def seen bopp dof ku jóg rek nax leen ñu bëgg laa nax nag ne la pepp boobu moom mooy diw sàngam kooku mooy pepp bi te pepp bi kat nekk na pepp yu bari
xataa bu fekkoon ne garabu mango la soo koy ji mu sax dafay jógee ci benn foofu de man ngaa nattale ci nisab ndax Baay moo wax yenentu ne fa nasatuhu kansiyatil xaqi waaduhu li saaka atana xaasiman wa muqassima yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam cosum moom rek moo jógee ci kansiyatul xaq kon maanaam ki nga xam ne moo dajalewaat mbir yépp lim jógee fa la demaat moo tax nga dégg mu ne borom xadra boobu rek mooy yàlla ji am ësal am ëbët waaye ku dul yàlla jooju amoo ësal amoo ëbët moom ñaata yàlla la fi gis moom ñaata yàlla la fi gis bu dee xaarifine billaahi wax ji ñuy wax ne maa yàlla wax jooju xaarifi di wax xaarifi ñoom waxuñ ne maa yàlla nit du wax ne maa yàlla waaye yàlla mooy wax ne maa yàlla gis nga doomu aadama bi keroog bu taxawee ne man maa yàlla rek xéeféer la doomu aadama bi du wax ne maa yàlla bàyyi nee na nit ki dana sax bu amee fanaaw dana sax ci xaalaat yoo xam ne man xaalaat yooyu sax mën na ci am diir mën naa ñàkk wirta ab diir mu ba ci tarixa bi wala na ci leneen waaye diir bu tuuti lay doon bàyyi mu ne su yàggee rek makru la makru mooy pexe su yàggee rek makru la léegi nag yow sama yàlla ji bëgg a tarbiyoo ba am fatu la daloon garab ga dal la inna nii ana allah laa ilaha illa ana man maa yàlla kenn du yàlla ku dul man garab gi waxutoon ne maa yàlla waaye yàlla moom moo wax ne moom mooy yàlla yàlla mi waxoon ne mooy yàlla li koy firndeel mooy bi Moussa waxee yàlla na ko rabbi arini ansur ilayka yàlla wan ma gis la yàlla daf ko lan taraani laakin ansur ilal jabal mënoo maa gis waaye xoolal ci doj bi dégg nga ba Moussa di xool doj bi mu ne ko fa in istaqara makaanuhu fa sawfa taraani bu doj bi saxee barabam dëgg ma gis wala maa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa qarra Moussa sahiqan ba mu fekkee ci doj bi Moussa daanu xëm foofu nag dañ fa laaj ne Moussa bi mu daanoo xam ba xiqi def ne subhaanaka yow yàlla sell ñeel na la maa ngi lay seede ne maay ki njëkk a gëm suñ koy laaj nag dañuy garaawal laaj bi pour war la ne sa muqaddam xamu ko ñu ne la waaw alors que booba ana yenentu yàlla Nuuhan kanaa moom du gëmutoon booba ana yenentu yàlla Ibrahima kanaa gëmutoon booba ana yenentu yàlla Aadama kanaa gëmutoon te kat dégg nga Moussa nee na man maa njëkk a gëm lan la Moussa njëkk a gëm loolu ñëpp xam nañ ko Moussa moo laaj yàlla wan ma gis la yàlla ne ko lan taraani doo ma gis waxu ko duñ ma gis de yow Moussa doo ma gis maa dumta anta Moussa fa anta laa taraani fekk yaa ngi des nekk Moussa doo ma gis ndax lu tax bëtëb doomu aadama mënta gis yàlla te léeg-léeg ci seen dofe gi ak ñàkk xam yàlla nga dégg ñu ne dañuy gis yàlla bët gi ci ŋaas ñu jublu ci bët yi mënta gis yàlla bëtëb yàlla mooy gis yàlla moom loolu Abdul Xaadir Jilaan di wax ne fa lillahi xalfal ismi wal wasfu masarun fa ana uyunul alamin awaaju yaaka anta sabedal amri fa innahu qaribun liman laa tutaabi dégg nga yàlla kenn du ko gis fa laysa yura rahmanu illa bi haynihi bëtab yàlla mooy gis yàlla wa saalika hukmun fil haqiqati waaqi léegi nag bëtab yàlla boobu mooy lan moom la yàlla waxaat ci alquran laa tudrikul absar wa huwa yudriku duut ne jot bi gis yi ñooy jot yàlla waaye yàllaay jot gis yi da nga dégg kenn ci ñoom bi muy layal xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dégg ko moom tamit muy wax te xadis bi muy wax sax xamu ko mënta jàng xadis bi mu wér ba noppi sax emut ci ñàkk koo mën a jàng waaye mënu koo firi emut ci ñàkk koo mën a firi waaye nag mu bëgg cee tabax ay fen yoo xam ne moom mi koy tabax xam ne tabax gi muy tabax di dëgg ngir lan ngir bugg a dëggal yàlla ji muy wax ne yàlla la ngir dëggal yàlla jooju moo tax mu yokku dongo fen bu mel noonu kooku danañ ñëw ci dossier am waaye dañuy des ci lii ba pare léegi nag nañ xool gannaaw loolu maanaam bi nga xamee ne ràññee am na ci loolu lépp donc ñoom Moussa dafa wax ne man maa njëkk a gëm lan la Moussa njëkk a gëm yént yàlla Ibrahima mosta laaj yàlla wan ma gis la daf ko ne ko rabbi arini kayfa tuhyil mawta yàlla daf koo laaj ne ko awlan tu'min mu ne ko ballaa kon kay Ibrahima gëmoon na walakin liyatma'inna qalbi imaan dégg nga moom Ibrahima laajtewut gis yàlla Ibrahima li muy laajte mooy ni ñuy dekkalee ku dee te loolu bu fekkee ne xaarif nga yaa ngi dox ci yàlla da nga xam ne Ibrahima li muy laajte mooy sëriñ boo xam ne dañ laa jox lijaasa dégg nga wala na nit mën nga koo yóbbu ba rey ko waaye da nga koo war a dekkalaat mooy da nga koo rey ci boppam dekkal ko ci sa bopp dekkal ko ci jëmmi yàlla ji Ibrahima nag di laaj yàlla ne koy fa tuñil mawta nooy dekkalee ku dee imaam Junayd di wax na ci iqaasul imam ne biñ ko laajee lan mooy tasawuf ak lan mooy yoon bii ngeen topp lan mooy maarifatu billaahi def na an yumiitika al-haqqa anka wa yuhyiika bihi yàlla daf lay rey ci sa bopp ba nga dee mu dekkal la ci boppam kon loolu leer na léegi nag Ibrahima dafay laaj yàlla ne ko naka lay dekkalee ku dee kon Ibrahima xam na nu muy reyee waaye xamul nu muy dekkalee Ibrahima laajut yàlla rey gi muy rey gi yàllay rey laajut ko yàlla
su fekkoon ne dafa laaj yàlla rey gi yàlla rey nu ko yàlla di dekkalee def ko naan yàlla naka ngay reyee dégg nga rabbi arini kayfa taxtul wa kayfa tuhyil mawt wan ma yow yàlla nooy reyee ak nooy dekkalee waaye Ibrahima laaj loolu Ibrahima def ne rabbi arini kayfa tuhyil mawt yàlla wan ma nooy dekkalee ku dee kon Ibrahima xam na ne moom yàlla mooy rey léegi nag rey boobu yàlla di rey nag moom la wax dal di wax nag ne ah yàlla yow boo reyee nooy dekkalee yàlla ne ko jàppal ñeenti picc yi Ibrahima jàpp ñeenti picc yooyu yàlla na ko mu jël ko ci yow Ibrahima jël picc yooyu dagatee leen dem teg Ibrahima dagg na picc yi waaye reyu picc yi parce que bu leen reyoon moo tax yàlla fa surhunna ilayka maanaam mu jële leen ci yow du question nga rey leen maanaam Ibrahima bi mu leen daggatee daf leen deg ci ñeenti doj yàlla ne ko oo leen ñu oo picc yi dox kon picc yooyu yàllaa leen rey Ibrahima daggate waaye yàllaa rey loo tax yàlla toujours di wax ne dégg nga ci aaya yoo xam ne dañ ci jéem a sukkandiku ngir maanaam saxal ci seen caaxaan gi ñu nekk maanaam pour bëgg a wax ne yàlla nit ki mooy yàlla ñu ne waaw yàlla dafa wax ne wa maa ramayta is ramayta walaakin llaaha ramaa ba nga sànni woo yàlla sànni ñu ne kon nit ki mooy yàlla déedéet wa maa ramayta jamuloo jam is ramayta bi nga sànnee yenentu nit mooy sànni waaye yàlla mooy jam nit mooy rendi waaye yàllaay rey nit mën naa dóor fetal waaye yàllaay rey kenn du rey ku dul yàlla rek moom mooy rey xataa bu yàlla waxee ne yatawaffaakumul malakul mawtu dégg nga allazi wukkila bikum malakul mawtu bi nga xam ne moom lañ leen bàyyee malakul mawtu moo leen di rey ku ne xam ne malakul mawtu mënta rey maanaam faat la yàlla jëfandikoo foofu mooy moom geste bi la ko suñu borom jox mu def ko waaye léegi yàlla koy def moo tax boo ñëwee ci ñun muqaddam bi mënta rey nit maanaam ñëwal diw rey la dekkal la déedéet mënu laa rey yàlla lay rey moo tax junne di bi muy tontu def ne an yumiitakal xaqqa anka yàlla moo lay rey ci sa bopp wa yuhyiika bii dekkal la ci boppam donc kon nga gis ci ne loolu ay caaxaan la yoo xam ne dañ koy taxawal ngir bëgg cee taxaw dana bokk ci yooyu ñuy taxawee mu nekk ay caaxaan nga dégg mu wax ku wax ne inna allazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna llaaha yadullaahi fawqa aydihim léegi nag inna allazina yubaayi'uunaka mooy lan dégg nga mooy ñi nga xam ne ñu ngi jaayanteeg yow foofu ñu ne yàlla njaay la sant lu tax yàlla njaay la sant mooy aayab inna allazina yubaayi kon njaay gii maanaam jaay ma sa dàll yi jaay naa la ko jaay googu lañ jël mu nekk sant moo tax bu ñu demee ci tijaara dañ naan tijaara lan tëboora tijaara googu njaay lañ wax kon njaay googu mooy yàlla loolu danaa ci ñëwaat ci beneen yoon ci waa ji nga xam ne wax na ko waaye damay continuer ci mbokk mi nga xam ne moo wax ji nga xam ne waxam ji tegut ko fenn ngeen déglu ko ñu continuer léegi nag ñu ñëwaat ci feneen gannaaw boo xamee ne leer na ne kon laay ji moom lim ci bëgg a tabax amut Baay Ñas jàngalewul loolu borom xam-xam yi kenn jàngalewul loolu dégg nga lu tax mooy fa taala allaahu maalikul haqq yàlla kawe na moom mu kawe bi loolu du kenn nit ku nekk fii loolu yàlla boppam lay jàngale na man yàlla maa kawe su fekkee nag yow xaarif bi da ngay laaj ci yàlla moom kan la yow da ngaa war a dem tër biy joxaat da ngaa war a dem tër biy joxaat ndax yow bu fekkee nag xamuloo yàlla mi wax ne fa taala allaahu maalikul haqq yow da nga koo bëgg a def kenn nit war ngaa tër biy joxaat su fekkee ne tamit maa yàlla gi xaarif yi wax googu yow ca nga taxaw di wax ne man maa yàlla yaa xaarif yépp ko bokk nekk kon tane woo leen su fekkee ne nag yow da nga cee jublu maay yàlla goo xam ne dafa sax ci yow kenn rek la yàlla tànn nga nekk yàlla loolu nag su boobaa da nga koy utal lay su fekkee ne ci aaya bii nga ñëw ci alquran wéru ñu dégluwaat insha allah beneen wax bi paane boo ñëw mu dépanne la waaye kii dañ ko ziyaara moo tax baane huwa alhibbu ibrahima qad jaa zaira li ahmada xayral alamina wa shakira kii mooy soxna ibrahima moom ñëw na di ziyaara maa ngi ziyaar ahmad nga xam ne moo gën ci aalamu yàlla yi te man baay kii laay ziyaar baay dafa man kaana yanxu lil madinati zairan siwaahu fa inni jitu ahmada zaira képp koo xam ne ñëw nga ba ci dëkk bi di ziyaar ak keneen ku dul moom man baay kon mooy xilaafatullahi tabaraka wa taala mooy dëkk bi mooy xilaafa ku ñëw ba ci biir kër Cheikh Ibrahim ngay xool keneen ku dul nafsu Cheikh Ibrahim di ziyaara keneen ku dul nafsu Cheikh Ibrahim bàyyi man jëw naa pour ziyaara sama nafsu ndax fa arsaltu nafsi waaye nag man bàyyi maa yónni sama nafsu bi muy waare te waarewul ci kenn ku dul man kon dëkk bi mooy xilaafa Cheikh Ibrahim képp ku ñëw ba ci Cheikh Ibrahim nag di jëm feneen ci nafsu bi ko jéem a ziyaara bàyyi ne man wàcc naa sama nafsu bi ba ziyaara boo pare donc kon wax boobu tamit dégg ngeen ko
li tax ma ci dugg dafa indi ñaari baytu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ma jéggalu ndax bëgguma wane vidéo bi waaye damaa bëgg son bi nit ñi dégg ko rek bu ko defee ma mën cee leer dafa indi baytu yoo xam ne mu ngi ci xasida bi ñuy tuddee huwal xibbu Ibrahima qad jaa saa'ira nga xam ne bàyyeen ko taalif ci kanam xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi yonent boobu bàyyi demoon ziyaara ji bii moom la demoon ngir ziyaara ji parce que seen sëriñ bii mooy bakkanab Baay Ñas bi mooy bakkanab Baay Ñas bi donc lu tax ñu ne mooy bakkanab Baay Ñas bi wax naa leen léegi ci wax ji mu doon jéem a lay wax na ne Baay moo wax ne dégg nga al insaanu dégg nga xalbul insaan moom mooy kursi yu wa nafsuhu huwal xarsu nafsu bi mooy xarsu xaras boobu nag ñoom dañoo wax ne seen sëriñ bi mooy boroom xaras maanaam xaras googu moom moo ci toog looloo tax sax ngeen dégg ñuy wax naan Baay dafa toog ba mu yàgg mu bind ne sama tos ko de ñeel na ma sama torox tànde mbugal ñeel na ma man Baay illam tu daariki hilli Ibrahima illam yu daariki Ibrahima su fekkee ne waa ji war a ñëw dabaatal ko alaaji Ibrahima Niass torox na mu ne kooku bu ñëw dabaatal alaaji Ibrahima Niass sama xaras gi dana daanu maanaam saqata xaras yi boobu ñuy wax xaras ak Baay gi dana daanu ñu ne kooku bu dikkutoon Baay mission am yëpp dafa yàqu donc fii la ñuy taxaw nag jéem ci sukkandiku léegi nag ngir yow nit ñi siyaara ji sa sëriñ ndax jar na nga jël waxu Baay Ñas bu ñëpp xam huwal xibbu Ibrahima qad jaa saa'ira Baay mu ne huwa kii dikk gis nga damiru xaayib sax la def boppam xam lu tax Baay def damiru xaayib boppam bu toogee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tuutal boppam ba wan ko ne sax daanaka du man mi dikk daanaka aw ma solo moo tax mu ibham damir bi def damir boobu muy damirul xaayib bi nga xam ne munfasil la mu ne huwal hibbu kooku dikk tey Ibrahima huwal hibbu Ibrahima mooy soppi bi nga xam ne Ibrahima la tudd huwal hibbu Ibrahima dégg nga hibbu Ibrahima boobu xat jaa a dikk na saa iran dala siyaara yow yonent bi xat jaa a saa iran dégg nga li ahmadi xayril aalamina wa saakira mu ngi siyaare ahmad mi nga xam ne mooy xayrul aalamina léegi nag xayrul aalamina boobu jàpp leen bu baax baatu xayrul aalamina waxoon naa leen barki démb ci li ma leen doon leeral ne leen xayrul aalamina mooy firi ki gën ci mbindeef yi léegi gën ci mbindeef yi noonu dañoo jàpp ne moom mooy seen waaj loolu tax ñu waxoon ci bayit yu njëkk yi ñu daan utiliser léegi daanaka waxatuñ ko parce que dama leen ci attaque yu métti mooy fi ñu doon wax ne raafaqani min kawlaxal aminu fa huwa aminullahi la aminu wa min dakara ina tuttu jaa xayrul wara gis nga foofu xayrul wara lañ utiliser la Baay wax xayrul wara googu bi Baay jógee Dakar naaw xayrul wara googu moo wàcc Dakar mooy muqaddam bi nekk Dakar léegi nag nga déggoon kenn ci ñoom ne waxuwal muqaddamu la Dakar yi moom mooy muqaddam ba nekk Dakar te fekk kooku Baay doon wax ne moom mooy muqaddam bi nekk Dakar dégg nga moo doon borom këru Zeyda Mariam bi bii ñoom ñu jël ko tey toxal ko jox ko seen sëriñ ci kanam nit ñépp li ma jaaxal mooy nan la nit ñi mën a amee naïveté bu toll ni ñu leen di nax gu toll nii di dund ci seen maay nii ñu di ko gëm di ci topp ci ay tappale yoo xam ne dara du ci dëgg wal hibbu Ibrahima qad jaa saa'ira soppe bii di Baay Ñas dikk na siyaara la yooyu yonantu bi kan la ñëw siyaara ji ñëw ne siyaara ji lil ahmad ci ahmad ndax seen waa ji mooy ahmad ñu ne xayrul aalamiin ki gën ci mbindeef yëpp kooku man mooy kan xayrul aalamiin moom boo demoon sax fekk maanaam xaadir yi ñuy tëgg seen dënd yoon naan xayrul aalamiin nga laaj leen kan la dañ la naan yonantu bi boo demoon ci murid yi na xayrul aalamiin ñu ne la yonantu boo demoon ci ñi nga xam ne mosuñoo tàbbiyu dégg nga jàng tuuti nga ne leen xayrul aalamiin gën ci mbindeef ñu ne yonantu boo demoon ci ñi jàngu dara sax nga ne leen kan mooy gën ci mbindeef ñu ne la yonantu yaa bëgg a xam ngir xam yàlla la neex nga gàddu sukkur seeti benn waa ji ne la man maay xayrul aalamiin gi Bàyyi wax ne moom laay siyaare ji nga gëm ko ànd ak moom ci loolu yow jarul nit ñi dala dimbale parce que mag du xam naxam da ko def yow yaa xam sa nax ba pare di ko def dégg nga li xayril aalamiina wa saakira ñëw na di sant kon ñoom dañoo wax ne Baay dafa ñëw ngir siyaare ji seen sëriñ bi waaye dafa ñëw ngir sant seen sëriñ bi léegi nag fa man kaana ya'wu lil madina képp koo xam ne Baay ne képp koo xam ne jublu nga madinatul munawwara dégg nga saayiran si waaw ngay siyaare ji keneen ku dul yénantu man de duma ko def man Baay Ñas dégg nga man de jiitu ahmada saayira man de yénantu laa ñëw ngir siyaare Baay moo wax loolu de léegi nag lii Baay wax leer Baay bu daan dem Medina dafa dem ngir siyaare ji yénantu
mu ne ku ñëw Medina ngir siyaare si sa xarit wala nga ñëw Medina ngir seeti keneen loolu moom sa affaire la waaye man bàyyi man bu ma dikkee Medina rek yenentu laay siyaare si kanaa loolu leer na léegi ñu ne la déedéet wax bi dafa am baatin lan mooy baatin nga ne léegi man kaana ya'wu lil madinati saa'iran lil madina googu mooy xilaafa madina bi nan la nekkee xilaafa maanaam lil madina boobu moom mooy xilaafa dégg nga saa'iran ngay siyaare si waawu ku dut nafsu Baay Ñas bi ñu ne nafsu Baay Ñas bi mooy kan mooy seen sëriñ bi bàyyi ne fa inni man Baay jiitu dégg nga li amadi saayira man de man Baay Ñas man dikk naa siyaare naa suma bakkan bi ba noppi suma bakkan bi mooy moom au lieu que moom mu dem siyaare ji Baay Ñas mooy ñëw siyaare ji ko xam ngeen ne loolu reelu na au lieu que moom mu dem siyaare ji Baay Ñas mooy ñëw siyaare ji ko léegi bokk na ci màggal sa sëriñ yow en tant que muqaddam Cheikh Ibrahima ngay nangu di màggal sa bopp bay wax ne yow la Baay Ñas ñëw si xam nga Baay bi mu demee seen Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa wax ne dikk naa ci bàmmeelu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani di ko siyaare mu ne damaa ñëw ngir siyaare Abdul Qadir Jeylaani mu ne fa saare nil jiinu mu ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani jóg ne bërët na ma déedéet yow kay la ñu war a siyaare ñu siyaare ma léegi nag màggaayu Cheikh Ibrahima boobu yow nga ne sa sëriñ moom la am ba moom bisu siyaaram bi bu jotee ñépp a war a dem kenn wartu des ndax ku demut yow dafa mel ni yow Cheikh Ibrahima moom dem na moom maanaam mooy su ngeen dikkut tamit Baay Ñas moom dikk na maanaam Baay dikk na mooy Habib Ndiaye boo bañee du ñu saf parce que sa sëriñ mooy Baay Ñas ñëw na Baay Ñas ñëw na ziyaare ñu ne nag foofu ñu indi benn bayit nag danañ ko indiwaat fa arsaltu nafsi waahisan Baay bayit boobu muy wax danaa ko indi mais damay jël ci xasida ji tuuti Baay fi muy wax ne yebal naa suma bakkan bi ngir mu waaraate waaye suma bakkan bi man rek la waar xam nga lu tax bakkan balil insaanu ala nafsi basira te Baay ku màndu la moo tax au lieu que muy xas nit ñi moom dafay wax ne boppam lay xas au lieu que muy waar nit ñi dafay wax ne boppam lay war moo tax Baay di doon wax ne mu ne maanaam benn jàngale gën da dëgër doom Baay du ànd ak doomam dem ci jumaa ja wala dem ci jàkka ja ndax doom ji xam ne lii farata la Baay wax na ci wax kasetam ñépp di ko dégg mu ne man de li may def rek laa leen di digal waaw man li may def rek laa leen di digal su ma leen ko digalee ba noppi nag sama la wàcc na jëfoo rek mbaa ba bu leen neexee ngeen jëfoo bu leen naqaree ngeen ba waaye man su ma leen digalee rek su ma la wàcc na léegi mbokk yi baat yooyu ma indi tey mooy baat yi nga xam dañ koo tënk ci ay caaxaan ma dolli beneen bayit yi boo xam ne foofu laa di taxawee dama waxtaan ak kenn ci ñoom buntu la ci ñoom ñu koy wax Baay Ben mun naa tudd turam parce que léeg-léeg daf may saaga moo tax may tudd turam Baay Ben mu ne ma yow Habib da nga dem maqaamaat diin salaasa léegi nag noo def ak waxu baay bi Baay Ñas dafa ne moom romb na maqaama yooyu am fu mu jëm ci àdduna bu gën a kawee maqaama yooyu léegi nag mu indi benn baytu baay li ci gën a neex mooy ñoom dañuy wax ne ñun dañu mokkal baytu baay d'accord njaaraama baax na trop di mokkal baytu baay yi mais baax na trop tamit maanaam boo mokkalee baytu baay nga firi ko ni ko Baay Ñas radiyallaahu anhu waxee ndax Baay du jaxase ñett ndax Baay buy wax ci sariya du ko jaxase buy wax ci xaqiqa du ko jaxase Baay lépp lu muy junj ci maarifa dafay def isaara maarifa Baay day junj rek waaye buy wax ci sariya nag mooy lépp lu aju ci moom moo xam ay tukkeem wala nit ku mu seeti wala ku mu gis dafay leeral ba mu leer naññ parce que day bañ waxam bi nit ñëw jël ko teg ci leneen bu andee wax bu leer naññ nag yow nga jëw fekk fi wax bi nga ne wax bii yow da nga koy firi ci baatin yow yaay kan ba ñëw fekk waxu Baay bu mu wax ci sariya mu leer naññ nga ne damay firi waxu Baay bi ci baatin est-ce que li Baay indi ci baatin yow xam nga ko ba noppi balaa ngaa jéem a wax li Baay indi ci saayir nga indi ko ci baatin fexeel ba wax ci baatin ndax ki doon wax moom Cheikh Ibrahima kooku dafa déggoon arab ki doon wax dafa déggoon alquran ki doon wax dafa déggoon sunna ki doon wax moo wax ne alquran ak sunna gisuma ku ma ko gën a dégg kooku doon mu wax tagg yenentu bi lii mu tagg Seex Tijaan bi lii mu wax ci baatinu yenentu bi lii mu wax ci butuunu yenentu bi lii mu wax ci butuunu yenentu bi léegi nag nga fekk wax bi mu wax ci saayir yenentu bi nga ne yow da nga koy jël yóbbu ko ci baatinu yenentu bi wala baatinu yenentu wala butuunu yenentu bi ngir lan ngir tabax benn pas-pas boo xam ne yow leer la ne yow mi koy tabax ne du dëgg ñi la gën a sës ànd ak yow xam nañ ne tappale la waaye nag nañ ànd dund nga lekk ñu lekk buñ lekkatu rek musiba xew am na ñaari muqaddam yu mu dox gis naa fan yi benn muqaddam boo xam ne
mu ngi attaqué benn muqaddam ci doomi ootekat yi di ko xas bay jéem a farak beneen côté bi te pourtant ñoom ñaar li leen jotale man xam naa ko xam naa ci lu baree bari waaye nag bugguma ci dugg parce que comme waxagut ma moo tax du ma ci dugg dégg naa nag mu mel ni mu ngi dugg ci yenn laay fi naan man pare naa pour débattre ak képp koo xam dangaa wax ne dégg nga xalifa yàlla gannaaw bàyyi du am waaye ñemewut maa tudd directement parce que am na fu ñu jaar maak moom ndax bi mu jógee ci xadara boobu mu nekkoon am na lu ñu jot a jokkee maak moom te suma xarit la te jàpp naa ne man su ma ko jàppale du ma ko yàqal mais nag ci biir loolu gis naa muy attaqué ñeneen ñi di leen attaqué di jéem a far feneen fi di attaqué ñii donc waaye loolu ala kulli haalin da ngay gis ne ànd la woon boo xam ne moom borom xam-xam la comme àndat moo ko ëpp xam-xam dem na ba xam ne kii mu àndat moo jiite mbooloo mi te moom moo ko ëpp xam-xam am nañ ay affaires yu sew ci wax nangam ak nangam génn na mbooloo mi waa mbooloo mi di ko xalab xeer moom it mu leen di xalab xeer kon wax ngir xuloo bokkut ak dëgg il faut nit ñi xam ne man Mouhamadul Habib Ndiaye Al Kaymori lii may def ma ko ngir xuloo def ko ngir xas nit ñi nag des fois dañuy yàq sama der bi yàq boo xam ne nit ñi dañuy foog ne Habib Ndiaye xulookat la gis nga ku ma déglu benn yoon ñaar yoon nga déglu ma ñetti yoon nga déglu ma di nga xam ne Habib Ndiaye mii lii muy wax xam-xam bu leer naññi la te benn bakkan raxu ci te bàyyi doo nga tax mu koy wax waaye duñ nangu nga déglu ma c'est-à-dire que da ngay léegi Habib Ndiaye ñu ne moo kii day xuloo rek am na ñoo xam sax dañ may xas fekk xamuñ ma fekk man damaa ñëw ngir dimbali nit ñi delloo leen ci bàyyi parce que ñu bëri rek ci nañ dekkatuñ ci bàyyi sayru bi ñuy dox du sayru bàyyi xam-xam bi ñoo du xam-xamu bàyyi dañuy def bayiti bàyyi ngir utiliser ko samp seen nguur goo xam ne ay caaxaan la waaye nag yow mi nga xam ne yow bëgg ngaa dellu ci bàyyi man damay ñëw tàllala na ko na la kaay ma dimbale pour delloowaat la ci bàyyi parce que bi ngay ñëw ci waa ji kat bàyyi taxoon nga ñëw ci moom bi mu la wanee boppam kon ki la wan boppam daf laa ur donc looloo tax sax yaaram yi dañuy wax ne man dallaka ala nafsihi faqad gharraka képp ku la tegtal boppam daf laa wor ku la tegtal boppam daf laa wor te ànd nit ku la tegtal boppam mooy ku la ne man la kooku daf laa tegtal boppam donc kon loolu or la léegi nag su ko defee kon maanaam wax ji du loolu bàyyi benn moom mu ne maqaamaat din salaasa parce que dama leen ne mbir mi dafa yomb a jàngat c'est-à-dire que dafa am loo xam ne coobare yàlla la ñun ñëpp xam nañ ne yàlla wàccee na téeméeri téere ak ñeent loolu jàngkat yëpp xam nañ ko waxuma ñu jàngoo dara na nga xam ne ñuy wax téeméeri téere ak ñeent dégg nga téeméeri téere ak ñeent mooy li ñu tuddee samat boo ko bindee da ngay bind saat dégg nga samat nii lañ koy bindee samadu nii lañ koy bindee 60 44 lii mooy samat bii mu ngi ci lixlaas am na alif ak laam mais doo ko ci boole samat bi rek ngay jël mooy 104 téere yi moom la yàlla wàccee waaye 104 téere yi yépp yàlla daf ko boole ci ñeenti téere yàlla la soob mu boole ko ci tawraat furqaan sabuur ak linjiil dégg nga ñeenti téere yi la ko yàlla boole léegi ñetti téere yi muy tawraat ak linjiil ak sabuur bii yàlla wàccee ko ci daawuda dégg nga sabuur tawraat dégg nga yàlla wàccee ko ci muusa linjiil yàlla wàccee ko ci Iisaa mu ñetti téere yàlla jël ñetti téere yi yépp boole ko ci benn téere bi te mooy alquraanu karim kanaa lii rek war naa jàngal nit ki ne ko xaqaayiq yi buñ dawee fenn rek la ñuy wàcc amatuñ fu ñuy demaat mooy tawraat lépp téeméeri téere yàlla yi ak ñeent yépp téeméer ak ñett yépp dégg nga ak benn yi téeméer ak benn yi dañoo wàcc ci ñetti téere bi ñu wàccee ci ñetti téere yooyu mooy tawraat linjiil sabuur ñetti téere yooyu boo doxee yàlla sax da nga xam ne mooy taxawee ñetti maqaama yi islaam iman ak ihsaan ñett la léegi nag ñetti téere yooyu yàlla boole ko ci biir alquraanul karim yenentu ne lépp lu ci tawraat ak linjiil lépp téere yu njëkk yépp mu ngi ci tawraat ak linjiil ak sabuur dégg nga tawraat ak linjiil ak sabuur yàlla def na ko ci alquran looloo tax toujours maa ngi laaj benn question boo xam ne ñoom mënuñ koo fekk tekki la moo tax mënuñ koo firi mooy doxuñ ci yàlla dañuy dox ci wax la la neex xam nga tawraat sabuur linjiil ban téere moo ci nekkoon ay xaraf ban téere moo ci nekkoon ay xaraf ban téere moo ci nekkoon maska ban téere moo ci nekkoon maska ban téere moo ci nekkoon tomb parce que xaraf ak tomb ak masque loolu mooy alquran loolu mooy téere yi yàlla wàcce yëpp ci la ko wàccee léegi ñetti téere yi lu tax yàlla wàccee téere yi yëpp def ko muy tomb mu jox ko kenn wàccewaat yenn téere yi yëpp def ko muy xaraf mu jox ko kenn wàccewaat téere yi yëpp def ko muy masque
mu jox ko kenn moo tax alquran bi mu ñëwee di ubbi dafa tudd téere yooyu daf ne alif laam mim gis nga ñetti xaraf yooyu mu indi mooy ñetti téere yi ñetti xaraf yi mu indi mooy ñetti xaqaayiq yi ñetti xaraf yi mu indi mooy ñetti maqaama yi ñetti xaraf yii mu indi nag zaalikal kitaabu zaalika loolu alkitaabu mooy téere bi kon lan mooy kitaabu téere boobu mooy lan mooy fi xaraf yi dajee ak tomb yi ak masque yi fan lañ dajee xadra boobu ñu dajee nag da nga gis ne kon tawraata ngi Sabuur dégg nga Linjiila bi ñetti téere yi yépp yàlla dajal na ko ci alquran dajal na ko ci alquran kon alquran mooy xadratul jaami bi nga xam ne fa lañ dajee léegi nag fii ñu dajee yàlla na la lii yëpp nekk ci alquran mu ngi ci bismi ñetti xaraf la la indi laat lu tax mu indi bismi mooy ñetti araf yi la la delloo ci alif laam delloo la ci ñetti dégg nga maanaam téere yi muy tawraat ak linjiil ak sabuur delloo la ci ñetti mbir yi muy tomb ak xaraf ak masque lii yàlla ju leer naññi la dafa fekk ne ñun baaxoo li ñu yàlla xamal ñu koy nekk di ko weer ci mbedd mi ñoom nag dañoo bëri wax rek di wax waaye bu ñu seet si woon dañ xam ne dañ leen gàgganti dimbalewaat leen tarbiwaat leen sóobaat leen ci yoon donc kon lii leer na léegi nag maqaamaat diin salaasa ma indi bayit may fi rek te dal di jël nit ñi mooy boo xoolee maqaamaat diin salaasa dafa jeex léegi nag mu indi benn bayt baa ngi ci jabrul kasri ci xasida ala layta sihri hal afuusu bi ru'yati muhayya rasulillahi saalika bugyati kay ci xasida joo la nekk soo demee ci bayit yi mujj yi da nga fekk bàyyi di wax ne wa hal artaqi fawqa al maqaamaati waasilan ila llahi matbuan bi nafsi sakiyati mu ne waaw alors Habib xamul lu muy wax parce que bàyyi moom maqaamaat din salaasa la indi waaye bàyyi bi mu éggee maqaama yi dafa am fu mu jëm wa hal artaqi ndax danaa égg man bàyyi fawqa al maqaamaati ci kaw maqaama yi waasilan may jokk nag jëm ila llahi jëm ci yàlla mu ne nag ilallaahi yàlla boobu mu wax ne la jëm yàlla boobu mooy seen waa ji moo tax toujours il faut ñu comprendre benn affaire des fois nga dégg ñu ne seen sëriñ bi mooy yonantu dafay fekk ñu indi bayitu baay boo xam ne baay yonantu bi lay waxat te bëgg nañ fa place ñu tuddee ko yonantu des fois ñu ne seen yonantu bi mooy yàlla te boobu dafay fekk baay indi bayit boo xam ne yàlla la ci tudd ñu ne mooy yàlla léegi nag ci biir loola dañuy dem ko dëkk xam nga raaytu rasulillahi haynan li rahmati gis naa yonantu muy jëmmi yërmande bii yahtadi man dalla fii ma amahi xafri yenentu boobu mooy gindi képp ku sànk ci àllam kerte ndeng ni yenentu boobu yenentu yàlla Muhammad la bàyyi di wax de ñoom ñu ne non bàyyi waxut yenentu yàlla Muhammad de bàyyi seen sëriñ bi la mooy yenentu bi mooy ki nga xam dafa ñëw fekk maamal xafri gaa yëpp na ci moom moo leen di gindi moo tax toujours buy jàng bayitu Baay yi nga xam dafay tudd àll daf koy tudd bu baax pour ngeen xam ko maamal xafri dañ koy tudd bu baax pour nga def attention ne kon kay maamal xafri mooy fanaaw bàyyi kay fanaaw rek la indi jas bu rek la indi wut maarifatu billah ok dañ la bëgg a nax bu ñuy wax baatu àll fët gis nga maanaam fët-fëdan boobu ñuy wax bul foog ne dañ koy wax simplement nii waqat tëmba fët yi ndëmba di waqat xanat jëme rijaalu xëy bi tëtt xadaay soo leen laajee rijaalu xëy bi dañu naan ñett ñooy rijaalu xëy bi parce que dañoo bëgg fët bi ngay romb mooy fi bàyyi am dañoo bëgg nga dem ci seen sëriñ ba lañ bëgg nga dem moo tax nga dégg bu ñuy tudd fët duñ ko tudd ndànk rijaalu xëy bi boo leen ko laajee dañ naan ñett la dégg nga ñetti rijaal yooyu mooy rajulu nubuwa rajulu wilaaya rajulu xilaafa ñu ne foofu la bàyyi taxaw nag ne maa ngi dëkk sama tànk yi di doqi góor yàlla yi foofu la yeneen bàyyi taxawoon wax loolu ñu ne bàyyi mi taxawoon wax ne dëgg naa góor yàlla yooyu mooy seen sëriñ bi moo dëgg ci doq ak bàyyi bi dëgg ci doq Seexu Tijaan bi dëgg ci doq yonent yàlla Muhammad xegg ci xadra bu kawe ba nga xam ne mooy xadra bi nga déggoon ñuy wax naan bi bàyyi di wax ne raqaytu sural irfani juttu mafawisa ila adratil oliya walil faydi haisa maa raqaytu yéeg naa sural irfani njëmbaxtani doji njëmbaxtani xam yàlla yi raqaytu sural irfani juttu mafawisa gis nga mafawis boobu noonu mooy fatu ba tey mooy àll boobu juttu mafawis ila hadratil oliya boobu mooy seen adresse sëriñ bi pour ñoom bàyyi bu déparé seen sëriñ ba la jëm seen sëriñ boobu mu jëm nag moom mooy ki nga xam ne mooy ëbëtam bu fi yegsee mooy ëbëtam mooy adratu baqaaw léegi nag bàyyi ba mu nekkee ci jëmm ji ca ësal ñu ne daanaka ñu ne mooy yàlla foofu nag mooy ësalu seen sëriñ bi moo tax nga dégg léegi waa ji di wax ne sëriñ bi yàlla ji ñu war a topp yàlla jooju dafay am ësal dafay am ëbët loolu ngay dégg ñu koy wax donc kon fii yenentu lañ ko tuddee nga dégg ñu ne dégg nga kon rijaalul xay bi ñett yooyu la bàyyi nag ne ka tëmba fa dee ndama di waxanaana jëmee rijaalul xay bi te xaddaay fa ma xattawoo gis nga ni ñu koy wax fa ma xattawoo fii sarqi wal xarbi xam nga lan mooy sarqu ak xarbi fii sarqi ci wilaaya
dégg nga wal xar fii sarqi ci nuboo wal xar bi ci wilaaya fatfadan mooy xilaafa il faut ngeen comprendre gars yi së bi ñuy def moo tax arrangé wu ma leen boo gisee ñu may saaga di ma attaqué parce que arrangé wu ma leen tàppate leen laay bi arrangé wu ma leen dégg nga ñàkk gi ma leen ñàkk arrangé yéen a ngi dégg ñàkk gi ma leen ñàkk arrangé moo tax ñu wax la léegi nag fa maa xattawu fi sarqi wal xar bi fatfadan gis nga fii sarqi nubuwa la ñuy wax wal xar bi ñu ne wilaaya fatfadan moo tax nga ko di nga fët dañuy bëgg nga def ci attention fatfadan parce que ñoom bu ñu koy wax dañuy ree di yooxu parce que yow xam nga baatu fatfadan bii firi àll lu ci jar yooxu ñoom yooxuñu àll bi de ñoom fatfadan ñu ngi wax ne fa maa xattawu fi sarqi maanaam ci nubuwa wal xar bi ci wilaaya fët mooy àll bi mooy àll kert ndeg bi mooy Baay Ñas dégg nga mooy fanaa fi yegg dégg nga ilaa makkata gis nga ñu ne mu ngi jëm makka ilaa li sami sacha yi loolu dafa fóon sama xet gi man bàyyi walim laa waxay nii yow mu xay nu muhammad lan mooy yow mu lu tax ñu ne yow mu waxay ni yow mu xay nu muhammad léegi yow mu mooy guddi ak bëccëg nga boole ko mooy boole nga yënantu ak Seex Tijaan mooy yow mu ñu ne yow mu boobu mooy bis léegi nag kon waxay nii yow mu dégg nga jëmm ji nga xam ne mooy jëmmi yow mu ci tey dégg nga waxay nii yow mu xay nu muhammad mooy jëmmi muhammad kan mooy muhammad foofa mooy seen sëriñ bi lu tax sara sirruhu fii haykali wa rawaahi dégg nga ruuxam gi sirum bi dafa royaat ci man ba ñëw léegi ñu defar o bu ko defee ñu commencé photo jël photo bi raxas ko ba mu set defar ay o donc fexe sax mu gën a weex ñu defar ko ba mu jekk xulli bët yi seet benn photo baay boo xam ne baay def ci def ñun dégg nga ñu ne nii xulli bët ñu photo ñu jël raxas dégg nga dugal ci cliché yi normal monté ak baay ñu dend ñoom ñaar ñu ne waa ji moo niru baay dégg nga ñu jël benn photo ba photo bi bàyyi def see solweer di ree na nii ñu fexe waa ji solweer ñu def ko ne ko pourtant sëriñ bi da nga niroo bàyyi fi xaaral ñu photo la nii mu def ñu bàyyi def ñu photo ñu dikki kere dal di teg ak bàyyi dendale léegi nag bu ñu ko dendalee dañ laa wax ne kii mooy kii foofu nag sëriñ bi bàyyi lay tudd donc yii yëpp ay caaxaan la ay naxaate la yoo xam ne ñun duñ ko seetaan ndax yàlla may nañu ci xam-xam te itam ñoom xam nañ loolu beneen bi ci des nag nga xam ne foofu lay tëjee maa ngi wax ne ndënd mi ma sampoon ba tey maa ngi ko samp man Habib Ndiaye Al Kaymori comme niñ ma koy waxee bépp xalifa yàlla boo xam ne dëggal nga sa bopp ne yow yaa xalifa yàlla yaa doon Baay Ñas samp naa sama ndënd ci sa kanam am naa télé boo xam ne wax na ma ne saa yi bu ngeen paree ñu def débat bi soxla ma nag ay mboco parce que mboco yi lu tax du ma wax ak ñoom mooy mboco lañ ñi ma soxla mooy ñu oote xilaafa ak yàlla gi parce que nit ku oote ne may nangam nit na la doonoo ko war ngaa jàkkaarloo man de ku ma oo ci débat bu dee guddi la buñ ma ci oowoon mu ayusi buñ xëyoon rek na ma Baay Ñas du xalifa yàlla loolu de ku ma ci oo ma oyu la ku ma ci oo rek ma oyu la moo tax seen débat bi xew barki démb biñ ma ooyee ma dem maa njëkk a dem ñoom ñëpp ñu may sot man kenn te li ci gën a doy waar ndeysaan am na yenn muqaddam ak taalibi baay yoo xam ne sax dañ leen yóbbuwaale boo xam ne ci mbir yi ñoom duñ comprendre parce que xam nga lu tax dañ leen di émaleeg man ba xam ne booy àtte sax da nga naa Habib Ndiaye te pourtant man defuma dara man la ñuy wax ne ma rambaaj la man la ñuy wax fenkat man la ñuy wax ku texaadi gi man la ñuy wax aboo jahlin man la ñuy wax aboo lahab man la ñuy jël ay photo porno di ci tudd suma yaay ak sama baay man lañ koy def man la ñuy def ay vidéo di ma saaga directement man kenn mosta dégg ma saaga benn nit boo xam ne dafa oote ne man maay xalifa yàlla kenn mosu ko dégg ku ko am rek na ko génne mosta am man mosuma wax kenn lu ñaaw léegi nag défendre gi may défendre Baye am na taalib yoo xam ne dañoo faible boo xam ne tàppate leen laay bi هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله